Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalifa général des Mourides joxe ndigal ngir ñu wàcc ay kaamil ci réew mi ndigal loolee nag ñu wéyal ko bu baax ci barab yu sell yépp ci jàkka yi rawatina ci jumaay Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ji. nit ñi nag kenn ku nekk bàyyi ko fu nekk ngir jëfe ndigalul Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ku ci nekk nag di jàng alxuraanu karim ak xasida ba ci sax yor ay kurus di wérd taalibe yi nag ku ci nekk ak sa xalaat ak seen yëg-yëg di xam le ne Serigne Mountakha Bassirou laata muy doon Serigne Touba dafa aw ci yoon yi mu yërmande ak yéen ñëpp jàmm taalibe yi nag di ko ci sant ngir woote gi mu woote jàngum alxuraanu karim. sëñ bi alxuraan di muy jàngalu maa ngi ciy kontaan. nag sëñ bi bu joxee ndigal kon jëfe rek moo ci war moom kenn jiituwu ko ci jàmm wàcc alxuraan jàngee xasaayit te moom it Mbàkke ñoo ngi ko ñaan mu yàgg fi ndax sagub yoonu murit la ku bëgg sëñ Tuubaa la ku gëm sëñ Tuubaa ñoo ngi ñaan ci daraja sëñ Tuubaa yàlla na ko sëñ Tuubaa gàttanul loolu mu wax ne sëñ Tuubaa gàttanu yàlla na ko sëñ Tuubaa gàttanu te moom it mu gàttanu nun ay doonga rek lan sëñ bi nag moom jàmm rek la bëgg lim ñu bëggal nag yàlla na ko yàlla def. ngir woote gi mu woote njàngum alxuraanu karim ndax seenu yokkute rek la ak jàmm ci réew mi li leen digal nag ñu faral di ko nemmeeku ci ay xalifa généraux yu bari yu fi nekk ngir ñaan jàmm ci réew mi ak boole jullit ñi.